Ramlatu bint Abi Sufyaan soxna si yonent bi la woon, ci ndey jullit ñi la bokk. nan la ko yonent bi takkee ak ba mu koy takk ci yan anam la ko fekk, moom laa lay expliquer. ba yonent bi nekkee ca Màkka di woote ci jamono yi nga xam ne tumuraanke woon na lool, woote bi metti woon na lool, ci la Ramla mi ak borom këram bu ñuy wax Abdullah ibnu Jaxs ci lañ tuubee dugg ci lislaam. ci noonu jullit yi nekk ci ab nakar, yonent bi digal leen nañ gàddaay dem ca Xabasa, mooy Éthiopie ci suñu jamono tey. bañ gàddaayee nag ba nekk Xabasa ab diir, moom Ramla ak ñeneen jullit ñi ak borom këram, ci la tëdd guddi gént gis borom këram ci anam gu doy waar. ñi xëy borom këram xamal ko ni man kat dama fas yéene tubbi dellu ci diine jam njëkkoon nekk, te mooy diiney nasaara. ci noonu borom këram daal di tubbi nekk ci diina jooju di naan sàngara ànd ak gaa yi fa nekk. Ramla daal di nekk ci tumuranke ak njàkkare, moom ak doomam ji nga xam ne moom la ñuy wax Habibata, nga xam ne moom lañ ko doon dàkkantalee di ko wax Ummu Habiba. noonu la fa nekkee ba ci atum juróom-ñaareel mi ci gàddaay gi, ci la yonent bi yebal ku ñuy wax Amr ibn Umayya ad-Damri ngir mu jëli jullit ñi nga xam ne ñoom ñoo des ci Xabasa. yonent bi bindaale benn lettre ne ko boo demee nga jox ko buur bi, xamal ko ni na ma fasal, maanaam na ma takkal ndaw si ñuy wax Ramlata. ba Amru ñëwee daal di jox Najaasi buur bi, Najaasi daal di liir lettre bi, daal di yebal benn jéebéram bu ñuy wax Abraha ne ko demal ci Ramla nga xamal ko ni yonent bi yónnee na ci man ngir na xool kan lay wàkkirlu boppam, maanaam yonent bi daf ko bëgg a jël soxna, na xool kilifteefam ci loxo kan la koy teg. ci la Ramla daal di kontaan lool, tekki mboolem ay takkaayam yam takkoon, daal di koy jox Abraha ci nouvelle bi nga xam ne moom la ko indil. ci la yebal ci doomu bàyyi taxam bi ñuy wax Xaalid ibnu Saïd ngir mu nekk kilifteefam ci wàllum sëy bi. ci noonu Najaasi daal di woo Jaafar ibnu Abi Taalib ak jullit ñi fa nekkoon, ñi daal di xutba sëy bi, daal di may kii nga xam ne mooy Ramlata yonent bi alayhi salaatu wasalaam. fan yooyu nag ci la Ramla woowaat jéebër bii di Abraha ne ko keroog bu may indil nouvelle bi daa fekk yoruma woon xaalis, waaye tey dinaa yëkkati koppar jox la ko, maanaam naa yëkkati koom ak ay takkaay jox la ko ngir nouvelle bi ma indiloon. Abraha ne ko loolu yëpp baax na, waaye leen rek laa bëgg, mooy boo demee nang ma nuyul yonent bi te xamal ko ni tuub naa dugg ci lislaam. loolu moo ma gënal mboolem li nga ma bëgg a may. gis nga nii la Ramlata suñu borom sëfee dundam, sëfee pas-pasam ak diinam ba mu mujj bokk ci soxna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. moo tax ba mu ñibbisee Medina ginnaaw ci atum juróom-ñaareel bi, ginnaaw ba yonent bi bàyyeekoo ci xare Xaybar, mu daal di wax yonent bi li nga xam ne mooy jaar-jaaram, waxaale ko it li nga xam ne moom la ko Abrahata wax. kon gis nga Ramlata mu ngi noonu nekk soxna soo xam ne dund na lu metti lool, ndax ànd ak sa borom kër ci dëkk boo xam ne amoo fa benn mbokk, xamoo fa kenn ku dul moom, te yaa ngi bàyyi sa ginnaaw waajur woo xam ne tuubul dugg ci lislaam, bal sax dafa bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite yéefar yi foofu. mu xëy tubbi bàyyi la ci tumuranke yàgg sa doom, lu metti la, waaye gis nga lu ko suñu borom fayee, mujjee na ko boole ci soxna yonent bi alayhi salaatu wassalaam. moom Ramla gudd na fan ba ci atum ñeent fukkeel beeg ñaar wala ñeent fukkeel beeg ñeent, comme mu ñëwee ci yenn téere yi, ci la mujjee génn àdduna. kon kii mooy Ramlata bint Abi Sufyaan di doomu Safiya, nekkoon soxna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam, jaar ci ay jaar-jaar yu xaw a metti lool, waaye ginnaaw ba suñ borom teggil na ko lépp. moom lañ la indiloon. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.